gis nga leen dañuy dindi ay xàmb même moom mii da koy dindi gis nga mi ngi nii te xàmb yi xam ngeen ne ay jinne ci nekk yaa ngi dégg bëri na ku ñuy yaakaar fii tey boo ko ne woon demal dindi xàmb yi day bañ wallaahi te xoolal moo wax la mel ni mbir gis nga ni ñu koy dindee bëccëg xale yi noonu lañu koy dindee guddi lii yëpp nag c'est pour ñu wane ni julli dafa am sécurité gis nga ko xoolal gis nga ko nii gis nga ni ñu koy dindee bëccëg noonu lañu koy dindee guddi xale yi daa wax de kii mooy seen yaay man mii maay seen papa yaa ngi dégg parce que man sécurité laay jàngale sécurité muslim xoolal kii mooy seen yaay moo toog nii da koy dindi ay xàmb moom mii da koy dindi gis ngeen ko nii da koy dindi xoolal fii gis nga moom moo toog nii da koy dindi moom moo yaayu xale yi di boot di dindi waaw day boot doomam ëmb ba 10 dugg ci tuur yi di ko dindi xam nga waral loolu sécurité la ñuy jàngale mu ngi nii xale yëpp ci lañ judd am na ci juróom-benni doom wallaahi gis nga ko bu baax xam nga dañuy faral di wax naan yàlla subhanahu wa taala yenn saa yi dangay gis benn famille boo xam ne dañuy jur ay doom xoolal di jur ay lafañ léegi boo waxee ñu ne yàlla mooy def lu ko neex yàlla du def loolu de yàlla du def loolu parce que yàlla bu defee loolu waxam day deñ xam nga ci départ ba dafa waxoon ne jaamu yàlla moo tax ma bind leen waaye léegi yow bu fekkee ne butéel bii defar ndox ak def ko ci moo tax nga defar ko yow mi ko defar ba pare nga bënnaat ci suuf yow bu yàggee lu ñuy wax mun ngaa defar butéel mais da ngaa dof léegi kon dañoo bëgg a wax ne yàlla moom taxawul quoi gis nga man am naa 19 doom yuy dund fukki doom laa wax nii ak juróom-ñeent koo ci gis da nga koy bëgg te dañuy liggéey li may liggéey ñëpp dañ koy laal xoolal kii am na juróom-benn jigéen ñëpp am nañu man dafa mel ni yàlla dafa ko xëpp rek am na fukki doom ak juróom-ñeent te amaguma stock macha allah dama ni yàlla du def loolu te koo ci gis da nga koy bëgg amul dof ca man xërëm rek laay liggéey man xam rek laay dindi ak dëkk yi lakk ak yooyu man ci yooyu rek laa nekk liggéeyu ma leneen gis nga ñii nii ñoom ñeent ci daara ji leen formé ñëpp tout am na ay jigéen am na ay góor parce que loolu tool balaa nga koy ji da nga koy ruuj ba mu set tool boo ko ruujul nga ji ci du baax ñi fi woote woon diine ruujuñu dañoo ñëw jàngale diine nii rek mais dindiwuñu xërëm Muhammad nag dafa dindi woon xërëm loolu mu indi fatfu Makka ma Ibrahima dafa dindi woon xërëm yonent yëpp dañoo dindi xërëm ku leen war a remplacer ci jamono il faut nga dindi xërëm mais wax ni rek doyul théorie kese doyul parce que théorie bi moo tax ba fi mu nekk nii yaa ngi dégg ñoom seen biir kër yi sax ñenn ci ñoom dañu am ay xàmb kooku kay kenn gënuñu ko xam kon nag loolu du mooy mbir mi parce que julli dafa am sécurité say jaamu yàlla mun nga ci faju parce que tey bu fekkee da ngay julli nga feebar da ngay am yéene su boobaa nga jàng faatee falaki ak naas yi noonu la ñuy fajoo ci julli bu fekkee da nga am aajo nga seet ci rabbana yi comme par exemple nga jàng faatee nga ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab julli googu bu ko yàlla nangoo sa aajo day faju noonu la ñuy fajoo ci julli noonu la ñuy faje aajo ci julli waaye tabati yadda histoire Moussa histoire Firawna loolu du ñaan kenn waru ko jullee boo jàng alxuraan la nga jël fu la neex waaw boo jàng alxuraan jëlal fu la neex waaw gis nga jaanu jinne xam nga ni am na ah doo koy dégg ci dëkku séréer ñun dañ koy jàpp dañ koy jàpp bu baax sax boo ñëwee sama kër ci musée bi façon jaan bu ne dinaa la ko woon kilifa yu bëri maa ngi seen jaan kilifa yi ñuy topp nii ñu bëri am nañ ko wallaahi boo ñëwee kër gi mën la sëriñ diw moom bii wallaahi demal nga wax ko njabootam te dama koy wax ci télé wax ko ci rajo ñëpp di dégg ma leen sëriñ diw am na jaan allahu akbar kenn du ko dindi te xalifa général lay nekk wallaahi kenn du ko dindi man docteur laa ci mbirum seytaane kenn du dindi loolu ma wax allahu akbar jaan kaste wu na ci tànk sama te kaste ko xaaral moon na vidéo bi te Ousseynou Ciss moo ko ci dugaloon ustaas bu mag waaw Ousseynou Ciss te kooku ustaas la de waa Landun moo ko defoon Ousseynou Ciss moo tax ma ne ko yow de di nga siiw ni xaalis